wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn jiite ci nuyoo bi mbokki jullit yi rawatina nag sama mbokki taalibe yi Mourtala Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad moo ñëw di waxtaan ak yéen am kàddu yu gàtt moo bëggoon a yëkkati ngir ñu bokk mooy réew mi. li may wax nag bàyyiwuma ci kenn ñëpp laa ci mas wax mooy Sénégal daal adduna bépp xam nañ ñu réewu jàmm la te ci jàmm lañuy dox ak teraanga réew mi de bari nañu jaaxle lool bari ñu tiit ak ñu jaaxle waaye nag dal war naa mën a am li fi nekk daal mooy réew mi daal mel na ni soppiku am na ci inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim loolu la Alxuraan wax bu ñu bëggee daal soppiku ñun suñu bopp ñoo ciy jiitu ñuy waa réew mi li may wax daal di wax te yàlla tax maa ngi koy tàmbalee ci ki jiite réew mi ba ci ñun ñi gën a suufe di ko bàyyiloo xel ni Senghor de boo muy tàggoo ci kilifa diine yi bu ñëw Tuubaa la mu wax ak Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko tontu la ci gën a am solo mooy loolu réew mi sante benn war nga leen a sant fukk ndax ñoo la fal te buñ defal toon doo falu buñ la war a nit sab liggéey du yegg kon buñ la santee benn war nga leen sant fukk kon yow mi jiite réew mi wax jooju yaa ko moom ndax jiite réew rek nga ko xool la ko dalee ci Senghor nag ba fii nga toll nii xawma lu mën a xew de waaye ñi nga wutu ma bàyyi nañu jàmm te buñ sañoon da nga nekk ñun ci jàmm te bàyyi ñoom jàmm am jàmm ndax loolu jàmm kat jàmm ko gën mbooleem réew mi de kilifa diine yi fi ne yëpp maa ngi leen ci ànd ak yow jàppale na di la ñaanal nga xam ne yow la fi yàlla teg te doomu aadama dafa war a nangu dogalu yàlla bi yàlla dogalee nga yor réew mi nag ba suñ doon tey jii at yi ñu weesu de wax dëgg yàlla ba ci at mii ñu nekk coow li bari na lool jàppal bàyyil werante weddante weerante te loolu de yoon la waxee ne fa mu jëm bu fa àggal du baax loolu nag ku ci am baat nga ñooy ñaan nga dal ak ku la mën a jege ak ku la mën a xalaatal yàlla defal na lam xel moo xam ne ji nga jaar ba jiite réew mi doomu aadama yi yow rek la ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk ay sénégalais kon dalal seen xel ak dox ci tànk jàmm jàmm kat des koy wax di ko jëf di si rek di sant di gërëm mboolem ñu dëkk réew mi ba ci étranger yi di leen xamal ne man de jàmm rek laa yéene réew mi ndax moom laa yéene sama bopp yéene ku mu fi bokkal dëkk ak foo mën a ne ci biir réew mi te biti réew mi te def Sénégal te la ñaanal jàmm suñu gisee ma yëkkati sama kàddu de la sama kilifa bu baax nga waxoon rek yaar moom nee du ko def ak kenn du werante ak kenn te du xuloo kenn nga xam ne xuloo li koy indi mooy xëccoo dara mbaa xëccoo ñaar loolu nag mos naa yéene des sama dund duma ko def ak kenn kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balaax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko